La
fallu ya muxtaar ya sayyid al wara ci yàlla waaw góor la ilaha illallah sharifo ay dara naar gi yaa moom kawsara ci yàlla La ilaha illallah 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 daam duñ ko defal loolee ñu ko defal nag ci lay sant yàlla ba xeeb ci boppam daal di woote ne kaa leen santale ma yàlla loolee nag mu doon def ba kam ko defal ko la mu koy defal ba mu ko sant bay woote ku koy santal loolee itam lu jar a bàyyi xel la ndaxte loolee ñu ko sant képp ku yàlla bind ku nekk loolu rek la la sant dafa nekkoon ci warteefam nekk ci farataam jël dundam jël léppam jox ko boroomam mu jaral ko ci biir mu jaral ko ci biti mu daj ci lu ne ba xëy bés yàlla gërëm ko kon kookee képp ku yàlla bind ku nekk rek foofee mu jaar ak la ko yàlla teg ba tax moom mu nangu ko loolee ku yàlla bind ku nekk loolee nekk sa kaw Sëñ Tuubaa dafa musa woo Maam Cerno ne ko kay ma wax leen ci ñaar yi nga xamante ni ñaari womaa yi nga xamante ni ci laa leen naxee mu ne ko sunu borom dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni su sàkkee nit ak jinne leen rekk a tax mooy ñu jaamu ko ak wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha mu ne itam képp kuy dox ku ne wërsëgam moom yàlla moo ko téyel bopp mu ne bu ma xoolee lii gis ni bii mu njëkk a wax loolee daf ko gàll jaam ñi du ko téyel kenn mooy jaamu ko jaamu yàlla du ko defal kenn jaam bi moo koy defal boromam waaye nag wërsëg bi mu ne man maa ko téye sama bopp wërsëg woowee yàlla téye nag ci la Sëñ Tuubaa ne loolee laa ko bàyyeel moom moo gàddu wërsëg gi bàyyee naa ko ko waaye jaamu yàlla gi nga xamante ni moom la teg suñu kaw loolee lay fas yéene sëgg nekk ci ba tey xëy bés am ngërëmam loolee ku yàlla bind ku nekk rek yaa ngi ci te jaamu yàlla googee nag weesu tey lii nga xamante ni ci la ñu nekk moo tax ñoo ngi koy xalaat sànq ni ko sunu jëwriñ Yankoba ba waxee sànq nekk màggal gi ni ñu koy màggalee fii ci bërëb bi néew na lool ci ay bërëb yooyu dem gis lu mel nii ndax yàgg nañoo màggal lu jiitu bërëb bi waaye sant nañ yàlla nag biñ yàlla booleeg Cheikh Moussa ba tey nii ñu koy màggalee nii ndax màggal goo xamante ni su fekkee ci xéwal rek la yem ah duñ ne du màggal de waaye loolee taxutoon a jóg borom bés bi xéwal gi daf koo dab loolee dabe nag du yuq ba waaye yuq ba mooy li nga xamante ni moom moo jur xéwal gi foofee lañu waroon tàmbalee te fii soo xoolee noonu lañ ko tàmbalee démb boo seetloo bi ñu jàngee kaamil ba noppi kuréel xasida bi jàng bu ñu jógee ci loolu ay tuut tànk yu tuuti
ñoo xamante ne ay ñetti at ñeenti at ñoo tàmbali sikar si di yëkkati baat bi lu yàgg-yàgg loolee wëral ba Tuubaa daj fa ko fay fekk du bëri de néewuñu nag amul waaye néew na ci góor ñi ay tuutànk yu tuuti tàmbali koo sikar sikar yu neex bu ñu noppee ku ci nekk jël sa micro daal di madda ci ay xale yu ndaw ñoo xamante ni heure bi waroon na leen fekk ci mbedd mi ñu yor seen bal di football wala nekk ci yenn yëf xale waaye dañoo dajaloo di tudd baatu laa ilaha illallah di baat ba nga xamante ni képp ku defaru moom moo la defar te képp ku njub itam sa dayoog njub fu mu mënti toll ci baat boobee nga yem ñun loolu lañu tàmbalee bi tuutànk yu jógee ci góor ñi ay tuutànk yu jigéen itam ay ñetti at ñeenti at ak lu kopp tuuti ñoom tamit samp seen sikk ci noonee la ñu nekk ci noonee la ñu nekk naka góor ñi defee woon ñooñee ñu defee ko noonu bañ ca jógee itam soxna yi itam ñëw yëkkati sikkar soo xamante ni wax dëgg yàlla képp ku ko dégg ku nekk sa xol tooy na di sikkar su am solo lool bañ ca noppee itam toog waxtaanee yàlla ak fii jamono toll ngay dégg ay soxna di wax ci tawhid di wax ci xam yàlla lu tumranke la nag dañ koo minde ci daara ci moo tax may wax ni gis nga ci ñaar yooyee war nañ cee mën a jànge ñun suñu bopp koo xamante ni dañoo xëy bëgg faat sa bakkan wala bëgg laa moyloo yàlla yow nga doyloo yàlla wóolu yàlla bàyyi yàlla ak sa bopp gis nga bàyyi ak yàlla ak sa bopp loolu jàmm bu ko def ku ne yaa ngi ci garanti waaye soo demee nag ba yaakaar ni sa pexe bopp moo lay musal yàlla seetaan la te ku yàlla seetaan nga daanu ci suuf Sëñ Tuubaa nag dafa bàyyi woon nag boppam ak yàlla xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radia xayru ilmin wa diinin walastu arjo wala axsha siwa maliki li annahu jalla yunini wa yunjini yàlla la gëm moom la doyloo te moom la bàyyi ak boppam ragalul kenn ku dut yàlla wóoluwut kenn ku dut yàlla xamut kenn ku dut yàlla te jublul kenn ci ku dut yàlla mu bàyyi ko boppam moo tax noonu ñu lu ñu mën a am ay pexe bi yàlla moo féeti ñoom seen pexe ndax seen pexe yooyee sax pexe bi yàlla la ci seen kaw ñoom gis nga noonu bii ñëw di la fexel yow nga wóolu yàlla bàyyi ak yàlla sa bopp gis nga pexe googee muy jéem a teg sa bopp pexe googee pexe bi yàlla la ci kawam moom te daf ko yëgul tey soo xoolee Firawna bi muy topp yonent yàlla Musaa bëgg koo sànk ñu xar géej moom fu mu mujj daa lab ci géej Nemrod mi nga xamante ne dafa taxawoon di fit asamaan si ne day xeex ak yàlla fu mu mujj yàlla daf ko mujjee toroxal kon ñooñee ñëpp bi ñuy jug dañ doon jug ci dal ci kaw nit koo xamante ne dañ ko doon gisee ni mbindeef ni ñoom te fekk ndawal yàlla la daa bàyyi ak boppam yàlla gannaaw gi mu bàyyi ak boppam yàlla nag ku ñëw ku ne di jëflante ak moom du moom ngay jëflante waaye yàlla ngay jëflanteel birazuman barizeni birazuman yu barizul muntaqimu barizaman moom la suñ ko wax leen képp kuy ñëw di léewt ak man du man ngay léewtal waaye yàlla ngay léewtal loolee nag du ay kàddu yu mu xëy daal di wax waaye daf koo dund ci biiram mu doon lu wér ci moom mu doon lu dëgg ci moom ba xëy bés mun koo wax ci làmmiñam wax gi mu koy wax ci làmmiñam loolee sant yàlla la ci li nga xam te moom la ko yàlla defal te nit ñi yëguñu ko waaye nag la ko may mooy wéetal yàlla ak jaamu yàlla te bokkalewu ko ak dara ba xëy bés yàlla boole ko ci boppam waaye mës ta nekk ci boppam ci lu ko neex waaye ci yàlla rek la mës a ne ndax suñ ko day wax naan man faala macha laqiya maasa képp ku def lu la neex da nga tax du la naqari kon nit su fekkee bëgg naa mucc te am li mu bëgg day dellu ci yàlla te bàyyi ak boppam yàlla te wóolu ko itam loolee nag ci lay dem ba nga xamante ni lépp lu mu daan bëgg ci biir activité daal du koy am loolee nag màggal gi loolu moo ko sabab bàyyi gi mu boppam yàlla ak wóolu gi mu wóolu yàlla ak jox gi mu jox boppam yàlla ci la tubaab bi ñëw ut pexe yu ne
jéem lu ne def lu ne ngir bëgg koo moyloo wala sànko te mënuñu ko daal di koy tëre biñ ñëwee ba xam te mënatu ci moom dara nag ñu daal di koy libéré loolee nag moom moo indi bés bii te loolu itam kiñ ci war a sant mooy Cheikh Moussa Cissé ñambi borom daaru ndax wax nañ ko ci njëlbeen ndax yàgg nañoo màggal di dem fu ne waaye li ñuy dund fii te yëg ko te mu jarul ñu ci biir ak ci biti loolee tey moo ko def suñu kilifa bii ñu àndal Cheikh Moussa Touré di ko santale sangam booy nga xamante ne moo ma ko jëlee Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ndax moo taxaw wax naan si mincab Serigne Touba laa jàpp bàgg ci yàlla te mën caa àggale ak jaam ku ma jox sa bopp bàyyi mag sa bopp moo yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko ba pare ne sant noo benn taalibi liggéeyal ma laaj leen ma yàlla ma xamal leen yàlla ñu bokk jaamu yàlla loole wallahi bépp sëriñ bu ko waxoon jàmm am de waaye waxuñu ko benn dañoo ragal a ñàkk seeni taalibe beneen dafa nekkut ci ñoom ndax mbiru yàlla du loo xamante ni nit moo koy sédd moroomu nitam loolee lu jar a bàyyi xel la mbiru yàlla la yàlla suy tànn jaamam xoolul ku neex diw wala diw la sant wala nii la gi mais yàlla mooy xool ku ko neex daal di koy tànn Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul gis nga bu muy wate xam-xam bii du tubaab bi rekk ko noonu de ci biir dëkk bii ay jullit ni ñoom ñu ci ëpp dañ ko doon noonu di jéem pexe sax ci moom waaye tey la neex ba ku ñëw bëgg cee bokk waaye démb dañ ko doon daw tey la neex ku ñëw ne Touba laa bëgg am kër waaye bu njëkk ka tabax ka sanc dëkk bi kenn bëgg ko woon a jege Sëñ Tuubaa su demee ba bind xaaloo safihun kon nga xam ne daj na de daa waxut nag ndax sutura si moo tax kon nag suñu demee ba toll fii kon war nañoo xam bu baax ni mbiru yàlla bu ko yàlla yi di tànn mor jaamam di ko def ci moom amul kenn ku muy tàggu moo tax bu mu ngay def ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul tàggut kenn moo jël mbiram def ko ci biir ñu noonu ko ñu bañ ko ñu bëgg ko ñu bañ koo bëgg teewut ka mu doon kookee lay doon te kenn mënu ci dara Cheikh Moussa Cissé ñambi borom daar yi itam xam-xam bii tàbbi ci moom yàllaa ko def ci moom te bu ko yàlla di def ci yow itam du ñàkk nag dana am fu mu la jaarale waaye nag ci coobaram la moom yàlla dépendrewul ci kenn amul benn mbindeef ku yàlla di dépendre ngir mën koo jaarale ci moom yàlla la neex mu jaaree ko Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul su ko neexoon feneen la koy jaarale te su ko jaaraloon feneen itam ñu déggee ko ci moom foofee lañ koy toppee ànd ak moom ku mu joxoon ñu xam ne kooku la ndax li nekk ci ñun moo ko def ci ñun moom la ñu wóolu moom la ñu xam te moom la ñu doyloo ku mu doyloo ku nekk nag ñu doyloo ko Cheikh Moussa Cissé moom la ñu wóolu moom la ñu xam te moom la ñu doyloo moom nag képp ku mu doyloo ñu doyloo ko fu mu jublu nag ñu xam ne foofee yoon wa ndax sunu sang moom rek la teg bët te moom la wóolu moom la doyloo te ñun moom la ñu wóolu moom la ñu doyloo kum ñu joxañ ñu xam ne kookee rek la kon nag dañu war a sant yàlla bi ñu yàlla jaarale ci silsila bu mel nii te nekk suñu bopp nag te liggéeyee xam-xam bi ndax Cheikh Ahmad Bamba dafa liggéeyee xam-xamam jaamu yàlla wéttal ko ba tey xëy bés daal di am lii kon ku ci nekk rek war ngaa ñaan yàlla lu mel ni ma daal di koy am te li la koy may mooy jaamu yàlla yàlla mi ko doon mayee démb moo fi nekk ba tey yàlla mi ko santoon jaamu moo ñu ko sant itam te jeexlewut itam te may day gën a yokk nekk Sëñ Tuubaa waxee neen bés bi saa yuy ñëwee at mu jot may dañ ko ca daan may dañ koy ful kon foofee luy jeex moo fa amut yàlla ku sax la loolee sax nag képp ku am ci moom lennam loolee lu sax la te dootul dog ba faw kon nag loolee dañ koy sante yàlla di sant sunu sang wi nga xamante ni moo jël xam-xam bi def ko ci ñun xam-xam bi nga xamante ni moo tax taalibe ak sëriñ di ànd mooy lan mooy laa ilaha illallah ak sirru gi nga xam ne moo nekk ci biir mooy tawhidu ilahiya ndax tawhid googee mooy garanti sa julli tawhid googee mooy garanti sa koor tawhid googee mooy garanti sa asaka lépp luy ponk ci ponk islam yi wala ci shariatu tawhid mooy la nga xam ne moo koy garanti bu ci nekkul lépp yàqu mënal julli lool mënal woor lool mënal lu baax lool waaye lépp looy def lu nekk te tawhid amu ci yàlla delloo la ko waaye bu tawhid nekkee ci yow ak loo mënti def ak foo mënti nekk
ak loo mënti am tawhid googee moo lay garanti àdduna mooy garanti àllaaxira te tawhid googee moom moo nekk ci laa ilaha illallah te loolu lañ Cheikh Moussa xamal te mu jëlee ko ci sangam di Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kon loolee itam moom la suñu sang def ci ñun kon ñoo ngi ko ciy sant bu baax di sant mboolem taalibe ci seen taxawaay su ko defee doon kaddu yoo xam ne ay kaddu barkeelu la su ko defee di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu